Barke Serigne Touba lo dis bo ñëwé fi day daanu joy di ñibé ya gëna tuti ñum son combat bu ma joggé mo gëna metti sa combat bi man ay wax ju bëri gën xamay mo ci ay wax ju bëri quoi man mbeur la Barke Serigne na xam ak billahi wallahi talay ki limay daan nekkul ci ki man sama bëtt xolu ci ki ñibi tew yëp gis nañ ma kuma gis ak dina xam ni gaama mbeur baay ne tontu ko bu ko xaar mo non lool da ngay soob rek bonjour ba inshallah rabbi da nga xamne bo ñaan ngay bëre gal malo bu dole malo mën malo bu dole mal dag bëre lool waxil la rek lool jikko mbeur la yow ba nga xamne ya ma upp dole ñu sumé ko ba dug ci geew bi ko nga xamne ya man wana la ma yow lam bolé ñu xam nga moñ bolé dafa am luñ bolé rek ta abara dina ko wax du waw fi quoi billahi wallahi talay lool bolé après wax mako ma dégg ko non yow après nga koy comprendre yow mi yaay comprendre buñu tassé ci geew bi nga xamne arena nationale bi momo fi dara gal ñoo xamal la nga fi am bis ba jot nga ñew nga daan nga ñibi lool nga fi am amo fi leneen lu xamantene lool ma daal da ngay nax sa bop ba jour ba inshallah rabbi ma yo du lamb day soob malu ay ta wotel wa lamb di dafa am ñoo xamantene ga am lañ may jappalé waaw may wo wa jamagan la tek di wo wa jemer yep waaw di wo wa morola wo sama musa le mer if lamin sis musala mer magan bay di wo sama grand zandir pak bal bal pak wa bunu pigin pak bal bal zandir ma koy wo ci combat quoi di wo sama père cher xama di wo wa jamagal yeb ñew jam ci combat bi xama di bëgg wa jamagal yeb di wo wa sikap min sikap ma koy wo bare bay wa ñu la nga jaw sen dom wa di wo wa jamagal yeb di wo wa sikam baw yeb wa di wo wa morala wa may wo yeb wa may wo wa tampiko yeb may wo sama yaay Katlina may wo ñom amé dramé wa yarar yeb ma ngi len di wo ñun ñew ci combat bi jappalé ma demb sama village may wo ñep demb Casamance Bignona Nord Sindia may wo sama mbokk jolaay awuma sen fay buma amé combat dañu son sama combat may dem région de Fatick may wo sama yaay ak sama pap ak sama mbokk yi nek fo ma len di bëggé di len wo yeb ci combat bi ñu ñew jappal ma ci combat bi inshallah mu ko mel ñom ndaga ñom arab lu ñom demba dañ may jappalé dafa am natu wax man xama sama ben gaay dafa ku doon son ci man yalla dafa dogal nek mo dafa daanu muy ci kaddu bi ñu ngay ñaanal fu mu nek xama yalla dafa fofu jamm xama di wo wa jamm gën yeb di wo sama ben grand reel la mo rasal li ci combat yeb mo ko rasal sama grand zalvay di wo wa ayse xay daga may wo wa ayse xay daga wa ayse ngalam may wo ayse ngalam ñew japp ci wo wa jamm gën jabe ma lay wo kar ñetti kar la mo dik ñetti kar jeureu ngeen jëf dem leen ngeen toog
ñëna ci combat espèce Lamb sajina, lamb sajina, lamb sajina, bar ma waap ca geu ba. Lamb sajina, lamb sajina, lamb sajina.